jaa ngeen jëf ni ki tey ñu ngi ci émission bi ñuy wax mot contre mot ni ki tey nag ñuy dalal rappeur bii di Khalifa mu nekk rappeur bu engagé ñu war a wax ci ay poñ yu xaw a bari bokk na ci lépp lu ñeel wàllum Kounkandé ndax nee na moom xam na ko waaye tamit Wally Seck mi demoon fële ci Médina doon fa def ab concert ba loolu daal di jur ab coono daal di jur ak coow lu bari fii nii si réew mi ak yeneen ni ñuy def rek moom mooy daal di bàyyi Khalifa mu présenté wu. saa aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Khalifa rappeur la làmmiñu askan wi noonu naafeq yi alors maa ngi nuyu sénégalais yëpp yu seetaan di leen nuyu yéen waa Sen Direct rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli alors Khalifa rappeur la artiste rappeur activiste noonu la demee di wax pour intérêt askanu Sénégal yesaay. alors Khalifa fi ñu koy dooree nee nañu yàgg Kounkandé sa xarit la woon yéen a doon ànd. est-ce que loolu looy dëggal la. waaw loolu dëgg la Thierno Amadou Diallo la tudd sax moom moo tuddee boppam Kounkandé alors ñu ngi doon ànd depuis ay année 2013 maay fàlliku vraiment mu nekkoon sama boy te nit moom ku la bëgg moo la sonal quoi nekkoon na sama boy boo xamante ni vraiment chaque jour lépp lu mu daan def saa waaye xam nga daan ñëw ba si man xam nga lépp tamit lu mu bëgg def tamit day ñëw xam nga ñëw wax ma quoi. waaw ba si entraînement bu ma daan defax lépp daf ma daan sonal xam nga ñuy ànd ko waa ànd bu rafet xam nga ñu dugal ko si sécurité maa fàlli ko en 2014 boobu ñu ngi ànd nekk si Pape Diop ànd nañ ci sécurité fu ne yóbbu naa ko sécurité fu ne te ñu yàgg xam-xam nañ ko waa ba si jamono yi ma daan liggéey videur sax di vidé si boîte de nuit dama ko daan yóbbaale xam nga waaw alors vraiment nekkoon na booy boo xamante nii booy bu teel a sopp la xam nga waaw te dooj noonu la demee bëgg ay affaire xam nga affaire maanaam ñoddi xam nga ndellu noonu la demee xëy na yàlla noonu la ko bindee quoi. malheureusement tamit nekk na nit tamit ku mën fen moom yàlla dama am da ko def si moom daal noonu la demee moom xam nga dama ko yàgg dal si affaire yooyu noonu waaw parce que lu mu wax fen te lépp lu muy fen même boo ko jàppee sax fa lay nekk di waat si axuraan bëgg si teg bakkanam ne par la force lii dëgg la. waaw man toog naa benn période boo xam ni presque nit yëpp ñu ngi ma doon wax sa boy bi xam nga di ma wan ay vidéo ma dem ba gis ko affaire bi nag ay ree la ma daan def quoi xam nga mais mooy li ñaan liy raam si ñag bi la jëm waaw te bi ñu gisee maanaam en tant que porteur de voix mu dem ba ëppal si affaire yi dem ba taxaw naan day xar géej gi xam nga ñu xam ni kii suñ ko freiné wul dina dem fu ëpp ay wax naan day xar géej wala leneen ak leneen xam nga noonu la demee moo tax ñu teel a génn freiné ko. di wax sénégalais yëpp nax noonu la demee ku fi nekk naan da koy woo téléphone pour bëgg ay affaire soxlaam wala dara xëy na moo tooñ boppam quoi noonu la demee waaw. wala ku sénégalais bu mu lekk sa xaalis yow yaa tooñ sa bopp. noonu la da nga yaakaar ne amul xam-xamu li muy wax ne dina ko def. amul xam-xam amul dara jàngul jongul noonu la demee dëgër fit moo ko dugal si dafa nekk nag koo xamante dafa mës a audacieux. nii la mës a man dafa mës a audacieux am fit te lépp lu muy dugg da siy ëppal ak xër la siy demee ba sécurité bi sax bi ñu daan ànd suñu àndaan yow da nga naan kii mooy chef bi ndax ni muy sol ay gilet jël ay pistolet fowukaay dugal ko si affaire bi jël ay carte langal xam nga ne buveur de sang la tudd def na armée lu ne mu dugg si def na formation te yàlla xam na ni deful dara xam-xamu sécurité musu ko am du gis ngeen muy génn naan ay def na GIGN moom daal nit la koo xamante ni moom dafa jàppee nit yëpp ay dof moom kese moo muus te loolu moo gën a bon loolu nit bu mel noonu rek dafa fekk ni moom moo gën a dof quoi xam nga waaw nit koo xamante ni dafa jàpp ni moom kese muus ñëpp ay dof nañ day ñëw rek xalaat benn histoire rek créé ko ne lii la par force ne lii la xam nga noonu la demee quoi man dama yaakaar ni loolu noonu yëpp boo ko dajalee ñàkk wér la quoi waaw am wérul noonu la demee ay nagam yëpp naan si wuñu quoi. alors mu ngi naan ay kilifa ñu ngi koy woo pour médiation mu bañati xar géej gi est-ce que loolu gëm nga ko parce que ñetti fan yëpp loolu bon. en fait loolu la ñuy wax day sóob dégg lu ma la wax am saa waay comédien la quoi xam nga man yaakaar naa c'est que Sénégal mooy dëkk boo xamante ni nii xam nga ñëw bëgg ay affaire de comédie bëgg ay affaire yu ñàkk fayda xam nga waaw les Sénégalais ne se concentrent plus sur l'essentiel quoi xam nga mais ay affaire yu caaxaan wala ay caga bi génn na wax na lii. charlatan bi génn na wax na lii xam nga sénégalais yooyu nañuy jël maanaam di ko gandal quoi xam nga da ngay gis sax Sénégal xool ko si comédiens yi
ay gars yi def fu ñàkk fayda di reetaan loo nit yi ñoo fi ëpp buzz ñoom la sénégalais yi gën a bëgg nit yi nga xamante ni ñoom ñooy wax sénégalais yi seen njëriñ di leen xeexal seen njëriñ ñooñu ñuy gën a xeeb jàppe leen ay dof loolu nag mooy dëkku naafeq dëgg mooy Sénégal xam nga sénégalais yi dañu war a mën a góorgóorlu te yàlla rek a tax quoi xam nga yasaay ñu xoolaat seen bopp waaw bu ñu naan Macky Sall sénégalais yi ñoo ko mérité bu ñu yàpp quoi xam nga noonu la demee parce que yàlla moo ni chaque peuple a le président qu'il mérite dafa jot sénégalais yi maanaam defaraat seen toogaay waxtaan ak seen ñegenaay nekk ay nit muus intelligent ci naka maanaam si dundin déjà ñun Sénégal am nañ pétrole am nañ zircon am nañ or ressources naturelles yi am Sénégal fii amul sax France yaa ngi dégg amul Turquie amul beneen dëkk bu dul Europe ak Amérique Sénégal saa waay war na nekk boo limee 5 puissance si àdduna bi Sénégal da si war a bokku ndax xoola richesse yi ñu am ressources naturelles yi ñu am sénégalais yi loolu la affaire boobu loolu moo war a dugg seen xel yi ñu war a xool ni ñuy mën a àndoo booloo bennoo xam nga àndandoo jël maanaam suñu dëkk gérer ko ba nga xamante ni dañuy dem ba ñëpp dañuy bëgg juddoo Sénégal nga xam ni ku fi juddoo lekk saa waay xoola multimillionnaire ngay nekk te loolu mun na nekk biir Sénégal mais dëkk yi nga xamante ni saa yi da nga fay juddoo xam nga boo demee ba benn âge bi chaque mois sa état di la fay lu si mel ni France mais France lan la am France amul dara di lépp suñu alal la ñun Sénégal ñun Mali ak sous région bi xam nga lu ma la wax sénégalais yi si maanaam farata yooyu nañu war a concentré wu quoi mais pas ay affaire yu ñàkk fayda wala ay affaire de kii nee na day xar géej gi wala yëfu dof yooyu quoi xam nga te yàlla tax quoi nañu dimbali quoi xam nga noonu la dem ñaareelu actualité bi aussi bi nga xam ne moom moo lëmbe lii di semaine bi bokk na ci affaire Wally Seck ak LGBT boobu ba léegi ñu ngi koy tudd loolu yow nga nekk koo xam ne daanaka mën nañu sa dëkkandoo la puisque yéen a bokk foire ban gis-gis nga si am. waaw man moom personnellement moom maa ngi Médina man yàlla def na ni Sénégal aw ma sens interdit fenn te presque fu ne dëkk naa fa mais Médina laa juddoo fa laa màggee tamit fi mu toll nii delluwaat naa Médina maa ngi waat sama gaale Médina waaw te coow li xëy na lu ko indi nii sax xëy na Médina la ñëw di fa jouer bi mu fay jouer nag Moustapha Diop bi nga xam ne moom moomoon matériel bi façade yooyu noonu ñu ngi fa defoon projection audiovisuelle vidéo yi di daw kenn filmé wul ñu bàyyi ba vidéo yi panne ay nit yoo xamante ni ce sont des personnes mal intentionnées di taal seen téléphone yi di photo di filmer naan lii dafa ñaaw wala affaire yooyu noonu fekk loolu ay affaire de Bartélé la. yaa ngi dégg Bartélé nga ko jàppee. loolu Bartélé la effectivement loolu la ñun moom dëgg na ñuy dund di ko wax ci yàlla rek a tax bu doon couleur LGBT xëy na heure bi ñu ngi dal si kawam wala concert bi sax du àgg noonu la demee quoi xam nga waaw parce que askanu maintenant duñu ay ngaaxa te duñu mës a ànd si góor jigéen yaa ngi dégg xëy na ndax Bamba Fall boo nga xam ni moom mooy maire de la Médina wala ay nitam ñoom ñoo mal intentionné jël affaire yi bu ko yóbbu foo xamante nekkul foofu loolu affaire de Bartélé la yaa ngi dégg waaw xëy na nag Wally Seck deram moo yàqu si ay affaire de góor jigéen parce que da ko yàgg def waaw Sénégal gagné na mu waroon sol maillot Sénégal wala yëre Sénégal mu sol fi drapeau LGBT du dëgg ñu génn wax ak moom ba sonn pour mu taal drapeau am defu ko te góor jigéen yi si àdduna bi yëpp ñu ngi ko doon félicité du dëgg mu sol fi yëre jigéen sol fi saagu jigéen ak yeneen barki Demba Ndiaye ay fecckatam di fóonante publiquement est-ce que yaa ngi dégg côté boobu ñu ngi rafetlu yoon quoi noonu la demee yoon def na liggéeyam yoon tamit ñu ngi koy xaar si loolu que ni ñun góor jigéen Sénégal duñ ko mus a nangu nous sommes plus de xoola 99% ñoo xamante ni nee nañ duñ nangu góor jigéen muy jullit ak chrétien est-ce que yaa ngi dégg kon góor jigéen duñ ko mus a nangu biir Sénégal te yàlla tax état bi ñu ngi koy ñaan bu fekkante ne askan bi nañ fi nekkal nañ ñu criminaliser góor jigéen ñun loolu mooy suñ combat. mais est-ce que tamit nit ñi li ñuy wax am nañ ci ay firnde. am nañ si ay firndeel ndax lu ni fàng kenn du ko jeex du dëgg Wally Seck moo fi sol drapeau góor jigéen du dëgg voilà bërki Demba Ndiaye nag xëy na tooñ nañ ko parce que Bartélé moo génn ñu génn bu ko collé motif naan affaire de góor jigéen la woon def te c'est faux ñun duñu tuumaal te duñ sosal doomu aadama te soxoruñu kenn loolu du dëgg moom matériel bi moomu ko sax matériel bi moom moomu ko te matériel bi affaire bi génn noonu Bartélé la Bartélé déjà day am noir am blanc te drapeau LGBT amul noir amul blanc drapeau LGBT booy xool horizontal la mais drapeau en Bartélé vertical la est-ce que yaa ngi dégg ñun duñu ay ngaaxa quoi
xam nga bu doon dëgg mooy li ma la wax concert bi du àgg te Wally Seck ok nee nga musoo nekk góor jigéen nee nga musoo encaissé xaalisu góor jigéen yi dem nga ba ni saawaay xoola ñu la xay waxal yàlla leen yàlla àtte ba pare nga ni bu fekkee yow musoo encaissé xaalisu góor jigéen yàlla na la yàlla weer si nu mu gën a gaawee même pas 2 jours ñu gisaat si ay vidéo yoo xam ni gars yi ñu ngi koy génnee VAR ñuy wane ay góor jigéen yu la doon may xaalis est-ce que ay dégg Wally Seck ñun sénégalais yi saawaay xoola gënoo ñu muus gënoo ñu yeewu ñoo la gën a ñor téeméeri junni yoon Baye Fall gënal nga wax lu ngay wax nga ni musoo nekk góor jigéen wala dara te nga bàyyi def promotion góor jigéen parce que daan nga def seen promotion man yaa fi sol drapeau góor jigéen ñëpp sénégalais yëpp teg seen bët du dëgg xam lan nañ am pour wax Wally Seck ñëpp ñu nga xamante ni nee nañ daf leen plainte xaw ma pour xaw ma lan mais ñooñ noonu bi ñu daan wax barki Demba Ndiaye askanu Sénégal lañ daan waxal ak diine l'islam yaa ngi dégg voilà bàyyil mu sedd quoi bàyyil mu sedd mooy xama lan na bàyyi góor jigéen yi bàyyi di dawal seen promotion mais ay génn ay menaces yooyu ça nous fait ni chaud ni froid ñun faalewuñ la lijjantiwuñ la ñun xama lan moo ñu ñor Sénégal moo ñu ñor ak intérêt Sénégal ak valeur Sénégal yi muy valeur yoo xam ni lépp du dara lu dul baax ak jub ak sell noonu la demee boo bëggee nekk centre du peuple le peuple xoola taalibe Baay Ñas yi la murit yi la tijaan yi la xaadir yi la laayeen yi la ñaseen yi ak ñeneen ak chrétiens yi te kenn nanguwu si góor jigéen te kenn du ko si nangu yaa ngi dégg noonu la demee ay plainte yi nii ay affaires yooyu ñun askan bi nax ñu ngi taaxirlu di xaar te di déglu yoon lan lay def ndax ñi mu ne daf leen di plainte ñooñu bu ñu daan génn di dénoncer promotion wu LGBT parce que dañ si teg seen bët du dëgg moo taxoon mooy loolu sa der moo yàqu si ay affaire de góor jigéen loolu yow yaa ko liggéey noonu la demee xam nga na bàyyi mu sedd quoi conseil bi nga koy jox ah mooy que ni ay seenam ak ay manifestation am ak lépp lu muy def na si moytu bu baax affaire de góor jigéen muy jugee si moom di jugee si ay fecckatam ak ñëpp na si bàyyi xel moytu loolu noonu carrément loolu lañu am conseil bi nga koy jox xam nga waaw buy dooleel mu dooleel suñu tarixa yi wala dooleel suñu diine gi wala dooleel yeneen ak yeneen mais duñu mës a nangu ni mu nekkee homme public xam nga nekk royukaay suñuy jarbaat ak suñu ay doom di roy si moom xam nga muy génne di sol ay yére yoo xamante ni wala di def ay affaire yoo xamante ni suñu ay doom wala suñu ay jarbaat dañuy dugg si góor jigéen loolu saa waay xoolal loolu si bañul ñun bañuñu ko si du kaso du dara kaso yéen la jaaxal ñun ça nous fait ni chaud ni froid noonu la demee quoi laa mi ñu askan wi la nax man la sum waa ji noonu naa fekk yi tous ñebe muy but-buti. alors fi ñu koy daanelee moom mooy ñu ngi wax ay waxu 3e vague yow gëm nga loolu wala gëmoo ko ak ndax gis nañ kaa yi bërki démb 356 maanaam ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn tey encore ñetti téeméer ak juróom fukk. waaw ñun moom askanu Sénégal ay affaire de corona yooyu noonu saa waay xoola gëmuñu ko woon te duñ ko mus a gëm noonu la demee quoi xam nga waaw parce que gis nañ fi première vague du dëgg gis fi 2e vague ba fi mu toll nii ñu ngi wax ay waxu 3e vague affaire yooyu noonu Baye Fall xam nga ñu loolu saawaay gëmuñu ko quoi ñu lu ñu gëm xam nga mooy lan ah nañ ñu criminaliser góor jigéen li ñu gëm mooy xama lan suñu alal biñ ne dañ ko sàcc IGE épinglé saawaay ay politiciens yu dul jeex ci réew mi muy ñu nekk au pouvoir ak ñuy nekk opposition waaw ndax politiciens yi moom saawaay dañoo bëri te presque ñoom ñëpp ay sàcc nañ koo si gis gaan man la sum waay mu am alal bi xoola amuñu sax métier waaw noonu la demee ay sàcc nañ waaw te koo si gis gaan man la sum waay am na ay kër am na ay tool am na ay oto ak leneen ñun askan bi loolu moo ñu ñor suñu alal bi ñu sàcc muy si pétrole beex si yeneen ak yeneen yu dul jeex scandale yëpp yu nga xamante nii saawaay OFNAC ak IGE yàgg na ko génnee suñu alal boobu ñun loolu lañ soxla quoi alal boobu noonu génnaat xam nga ñëwaat ci sénégalais yi xam lu ma la sénégalais yi dañoo sonn xam nga dañoo sonn quoi ay 3e vague bi ñu ko fi indee saawaay dëkk bi day gën a metti parce que li ñu suñu coono rek doy na sëkk quoi xam nga noonu la demee ñun ay corona yii nii xëy na yàlla sàmm nañu ar nañu xëy na ñun ñëpp corona nañ ba wér saawaay du dëgg waaw te yëguñu ko quoi te gis nañ corona ñoom liñ si wax mooy maanaam que virus yi mënul dund si dëkk bu am yenn chaleur yi affaire yooyu noonu xam nga boo demee euro bi sax laa lay wax nii instant bii nii seen stade yi day fees
tubaab bi seen bopp ñoom ñu ngi si seen ay vacances di bégee salle cinéma yi salle spectacle yi lépp tijji xam nga kon bu ñu gëmloo ay affaire de troisième vague wala affaire yooyu quoi ñun dañoo sonn saawaay dañ bëgg génn suñu town lu mu dee ba dee sax saawaay xoolal ñuy fàtte suñu souci di dem si ay yenn rassemblement yi wala yeneen ak yeneen bu ñu ko sax jéem a xañ quoi di fi indi yeneen ak yeneen. déggoo lu ma la wax boo nee troisième vague moom saawaay yaa ma gën a xam quoi première vague ak deuxième vague nan la demee ah du dañ confiné nit yi tëj sénégalais yi ñun kenn du ñu tëj bugguñu ku ñu tëj te bu ñu kenn tëj quoi ñun loolu la ñuy wax ak état bi troisième vague bu amee sax na ko dal ñu war a dee coodu jëpp mais bu ñu tëj quoi dugaat si ay affaire de couvre-feu affaire yooyu on en a marre de ça waaw ñun suñu coono doy na sëkk. man askanu Sénégal laa far askanu Sénégal laa faroon démb askanu Sénégal laa faral tey askanu Sénégal laay faral suba incha allah ñun intérêt askan bi léegi moo ñu ñor yaa ngi dégg te li ñuy xeexal Sénégal di ko xeex maanaam pour intérêt Sénégal pour ndamu Sénégal fi ñu juddoo soqee koo fa muy Médina ah bu ñu fa gisee yenn injustice yi te xeexuñu ko lekk mooy kon ay naa fekk nañ du dëgg waaw. raison de plus surtout que man ma ñibbi si Médina man dëkk Médina saa waay suñu famille am fa ñaari titre foncier muy côté pap ak côté yaay fu ma bëgg dëkk dama fay dëkk te aw ma sens interdit fenn biir Médina est-ce que yaa ngi dégg waaw mais dafa fekk ni boo waxee si Médina gars yi naan Cheikh Ba mais Cheikh Ba doomu Médina la Cheikh Ba juddoowul Bambey de saa waay juddoowul feneen ak feneen Médina la juddoo seen kër famille jekkoo la nekk ñun xam nañ ko man Cheikh Ba mosuma ko gis. musuma ko gis ba tax bët yaa ngi dégg loolu du fa fanaan xëy na ok seen kër moo nekk en travaux est-ce que yaa ngi dégg mais chaque jour mi ngi Médina xam na doom Médina yi xam nañ ko te mi ngi leen di taxaw si yu bëri xam lu ma la wax doom Médina bu taxaw pour di taxaw doomu en Médina yi ah ñu loolu dañ koy rafetlu quoi xam nga Cheikh Ba gis nga bu fi defee penalty ñun ñooy ñëkk taxaw dal si kawam te yàlla rek a tax est-ce que yaa ngi dégg waaw mais dafa fekk ni xëy na instant bii nii. postulé wu na doom maintenant yu bëri am yaakaar si moom moo tax fi mu toll nii gars yi naan di ko coow xam nga noonu la demee quoi xam nga loolu kese la mais sinon ñun muy Bamba Fall ak Cheikh Ba nañ yemale ñun dëgg nañ àndal justice nañ àndal. alors fi ñuy daanelee moom mooy sa copain Barthélémy fan yee déggoon nañ ko doon clash mais bërki démb tamit dem na Médina am benn camp bu mu affronté gisul Bamba Fall yow say soo amoon commentaire booy def lan ngay wax ci loolu. le fait que ñoom ñaar ñu doon ànd ay jamono ci ginnaaw ak Khalifa mais kii soldaalam dem di gis benn camp boo xam ne ñooñu daanaka neexawuñu ak Bamba Fall. waaw loolu moom sama jàngat en tant que maanaam citoyen sénégalais du leen lu dul Bamba Fall warkat la Bamba Fall Khalifa Sall moo tax sax mu faluwaat 2014 ci coalition taxawu Dakar du dëgg voilà te ñi xam politique ni muy doxee xam nañ ni Bamba Fall. il a trahi Khalifa Sall il a trahi taxawu Dakar du dëgg waaw loolu kese la quoi parce que Bamba Fall bi ñuy jàpp Khalifa Sall ak yeneen moom ñu ñamal ko kaso bi xam nga génn na maanaam ñu may ko liberté provisoire te ñu xam politique maanaam xam nañ ni maanaam jot na am ay intérêt ak yu mu jot a encaissé ba maanaam. looloo waraloon muy taxaw naan day neutre bi Khalifa Sall génnee ne dem leen jàppale Idrissa Seck du dëgg waaw fi mu taxawee foofu rek ne day neutre rek après askan bi ñu bëri naan dafa encaissé ay maletu xaalis xam nga loolu rek saa waay war la quoi parce que warul neutre waaw Khalifa Sall waru ko sant muy génn naan ay dafa neutre noonu la demee. mais dafa mel ni ay mbiru Barthélémy bëggatoo ci wax. non Barthélémy Dias moom man en tant que citoyen sénégalais. xëy na tegoon na injustice sama kaw ma gën dénoncé ko ñun tamit amuñu lenn lu dul suñu ay kilifa xam nga waaw te sama kilifa muy sama wayjur bu góor ak sama ay kilifa yu bëri ku si mel ni Khalifa Sall lekk kilifa la si man ndax papa la si man ñoom ñëpp ñaanandoo nañ ma pour ma bàyyi ko xam nga ma bàyyi mu sedd bàyyi naa ko wax yàlla quoi coodu jib xam nga mais ndax citoyen la sénégalais la am na droit ñëw Médina du dëgg te bu ñëwee Médina xëy na bu neexoo woon ak Bamba Fall dina dem seeti Bamba Fall du dëgg mais collectif bi nga xamante ni collectif des jeunes de la Médina la xalifis yi bokk si waa APR bokk si waa
parti politique yëpp yi ngay laal muy patriote yeex ñëpp bokk ci collectif bi xam nga kon su ñëwee maanaam di leen seet si pour xëy na ay prise de contact wala ak ay waxtaan ak yeneen xam nga pour intérêt askanu Médina kon loolu yaakaar naa ni mënuñu dara lu dul rafetlu ko quoi xam nga noonu la demee. maa leen di bëggee di leen ndamoo di leen tiitaroo di wax ni vraiment seen liggéey rafet na noonu la demee di leen encourager fi ngeen teg seen tànk foofu la nekk leen fi lekk pour intérêt askanu Sénégal ak pour le peuple sénégalais Khalifa rappeur la làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi man la sum waa ji tës ñebe muy but yi. kon mu nekkoon mot contre mot ni ki tey nag ñu doon dalal Khalifa rappeur nekk nag benn rappeur bu engagé moom lañ doon dalal ni ki tey kon Khalifa jaajëf en tout cas kontaan nañ ci teew bi nga fi teew.